wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Touba ca kanam Nourou Darayni ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar ñoo ngi fii ci toolu Touba ca kanam bi nekk fii ci Daaru Rahman ñu nekk ci wàccaayu journée de reboisement 4 août incha allah ñu di ko waajal fii ci dëkk bu sell bi di Touba te son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye décrété ne Touba la ñuy defee ren journée de l'arbre. Touba ca kanam nag di ko waajal ànd ko ak ministère de l'environnement. Fii ñu nekk nii nag camion bii nga xam ne ñu ngi wàcce garab yi mu ngi jógee eaux et forêt nga xam ne ñoom dem ba tey camion yi ñu ngi ñëw di indi ay garab yoo xam ne dañ koy jàppale Touba ca kanam ci journée de l'arbre bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Camion bi nii li ci nekk 500 xëy ñu ngi ci 1000 garabu mango ñu ngi ci 500 citronnier mu ngi ci 500 garabu xay ñu ngi ci bërki démb rek wàcc nañ fi garab yi nga xam ne mooy mantalis yi mu toll ci 1000 et quelques yoo xam ne tamit ñoom ñoo ko jàppale Touba ca kanam ak ay matériels yu baree bari kon ñu xam ne liggéey bi tàmbali na képp koo xam ne garab ñor na la képp koo xam ne dëkk Sëriñ Touba bi jëm ca kanam ñor na la Touba ca kanam mu ngi la ci tàllal loxo. Fleur yi nga xam ne gis nañ ko nii mu bari fi lool macha allah tey xeetu garab yoo xam ne garab yu cher la tey ku doon jënd association des jardiniers du Sénégal nekk di Touba Dakar dëkk yu bari ñoom ñoo ko dajale mu toll ci 2 camions yoo xam ne indi nañ ko def ko addiyee Sëriñ Touba ngir wàccaayu bis boobu noonu. fi ñu toll nii war nañoo demaat foofu jëliwaat fa yeneen garab suñu mbokk murid yi nga xam ne ñoo nekk Mboro ñi nekk Noto ñoom ñëpp dajale nañ ay garab mu toll ci ay mango ay citron yooyu ñëpp ñoom it indi ko ci bis bi nga xam ne Touba ca kanam mu ngi koy waajal muy spécial naatal Touba. ñu ciy woo mboolem jullit yi mbooleem taalibe yi ci képp ku am garab na ko indi ñu def ko ci dëkk Sëriñ Touba bi ndax bëgg nañ fii ak fukki at kat Touba nekk dëkk référence ci wàllu garab Touba naat ndax Touba kat ku fi ñëw da nga gis ne garab daf fee manqué lool moo tax gis ngeen tàngoor bi gis ngeen inondation yi te loolu lépp garab dafa bokk ci li nga xam ne mën na koo saafara. kon nag ñu ngi tàllal loxo mbooleem mbokki taalibe yi ku am garab indil ku am grillage bu mën a protéger garab indil képp koo xam ne am nga loo xam ne mën naa tax ba lii ñu bëgg ci dëkk bi mu naat am nga jumtukaay gi ñu ngi lay tàllal loxo nga indi ko. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax rek képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo rek yàlla na la Sëriñ Touba fay di beral spécial nag ak can waa eaux et forêt jàmbar lañ lool ci liggéey bi. waa direction cadre de vie macha allah ñu ngi ci terrain bi commencé di liggéey actuellement nii diggante garage Daaru Muxti ba hôpital Cheikhul Khadim daanaka tey ñu terminé reboisement yi ñu fay def mu toll ci 1400 garab yoo xam ne ñu ngi ko fay def kon nag liggéey bi tàmbali na balaa la kat incha allah bépp axe boo xam ne waxoon na dañ ko reboiser bëgg nañ ko def ba bu président ñëwee sëriñ bi teew la cay des du tuuti lay doon buñ ko jëmatee liggéey bi daal di mat kon ñoo ngi woo ñëpp ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw ci liggéey bii di liggéey Sëriñ Touba ñu naatal dëkk bu sell bi di Touba jërë ngeen jëf. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat.